mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fas yéene dikkal leen xibaar du météo yi li ci gën a fës mooy asamaan soo xam daanaka niir yi bëriwul jant bi na fenk bu baax a baax loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne gën naa fës ci côté Fuuta bi jàpp Matam Bakel foofu ñeent fukki degré daanaka dépassé nañ ko bu baax loolu nag ñu xool nataal niir ci Afrique sowu-jant lan la ñu jox ay niir yoo xam ne daanaka bëriwul ci réew mi ay niir yu yemamaay la ñuy am ak ay niir yoo xam ne côté Guinée Conakry Guinée Bissau mais du laal réew mi daanaka bu koy laal tamit côté Salémata Saraya lay laal mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee parce que tàngoor sax laa koy tuddee parce que boo leen xoolee gox-goxaan yu bëri ñaar fukki degré ak juróom ak lu tegal la ñu am fu mel ni Thiès jàpp Louga foofu mooy am ñaar fukki degré ak ñett li ci des yëpp ñaar fukki degré juróom la ñuy am diggante Dakar Mbour ñaar fukki degré juróom benn sax la ñuy am fële ca Fatick bu ñu demee Ndar ñaar fukki degré juróom la ñuy am bët Saalum ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Ziguinchor ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda loolu tam nañ ko am fu mel ni Kédougou fële ca Kaffrine bu ñu nee ba ci penku bi nag côté Matam foofu nag tàng lool ci guddi gi parce que fanweeri degré rek benn la ñuy am fanweeri degré benn yooyu sax duñ ko am ci bëccëg gi Ndakaaru loolu mooy waneen rek daanaka sedd bi amul fii fanweeri degré ñaar sax la ñuy am fële ca Bakel mooy gën a yokkaat ñaar fukki degré juróom ñett ñu am ko Tamba fu mel ni Kédougou am ñaar fukki degré ak juróom benn bu ñu nee ba ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu àjjuma gi nu muy demee bëccëgu àjjuma mu asamaan si dina leer bu baax a baax daanaka du ñu am ay niir ci gox-goxaan yu bëri asamaan si dina jant bi na fenk bu baax loolu nag ànd nag tàngoor boo xam dina gën a fës fu mel ni Kaffrine ak fële ca Louga na am ñeent fukki degré ak benn Ndar tamit dina tàng Ndar na am ñeent fukki degré bu ñu nee Ndar nag côté goxu Mbaaj jàpp tuuti si ndoone bokku ci mais bu ñu demee ba côté Saint-Louis jàpp fële Ngalel jëm université foofu mooy gën a tàng boo fu jógee nag jëm Podor na nga am ñeent fukki degré ñeent foofu dina tàng lool fu mel ni Matam tam ñeent fukki degré benn nañ ko am Bakel ñooy xaw a méngaloo bu ñu demee ba Tambacounda nag fanweeri degré juróom-ñeent la ñu am fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Sédhiou ak asamaan soo xam paren say mu leer fu mel ni Kédougou di moins Kolda tam na am ñeent fukki degré moom ak Sédhiou na yem Sédhiou na tàng Ziguinchor mooy xaw a desandi tuuti parce que na am fanweeri degré juróom-ñaar mais li ci des yëpp tàngooru fes la ñuy am donc mbokk yi bi ñu ko tënkee tàngaay bi ñëwaat na ci bët Saalum réew mi ak côté tuuti ci penku réew mi foofu ñeent fukki degré lu tegal la ñuy am mais fu mel ni Podor moo jël raw gàddu parce que moom na am ñeent fukki degré ak ñeent loolu nag ànd ak naag peex moo xam mi ngi commencé wàññeeku ndànk ci guddi gi mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme bi YouTube Twitter ak page ANACIM bi pour information yoo xam ne nañ ko yeesalaat ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam